ma jooy la Seex Muhammadul Habib bàyyeen ba moo appal njëriñ am ceebo wa yaa xalilullahi way saa ndaama te jetti wan góor ña defum ndanjaama wallahi saaro ngooñi war naa tuuru ma jooyo jooy ba sama gadimu saaru gi lax na saa xol bi wow na saa ceri la kinan na Cerno dem na billaahi wallaahi tegal tallaahi duutuma ree bakke ku duna laahi naama xalilullaahi Ibrahima war ngeen yow jar na kay garab gu rëy ga keroon waa daaru nee na jirim naaj waa nga nit ñey jaaru imaanu diinuna aqul imaani wasaa'ibul islaami wal ihsaani Cernoy kenul diine dirug lislaam moo jëkk moo mujj te moo fi xam ndaam kenul la yor mbaarum sëriñ ba naay na lee jël yóbbu gànne ya daanu aay na maam Cerno dem na yóbbu far sëriñ daam sëriñ Mamar ab sañu ngay nuyoog daam bismillahi rahmaani rahim mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ak mbokki taalibe yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi jëm ci jàmbaar ju mag a mag koo xam ni boo ko tuddee tudd Serigne Touba boo tuddee Serigne Touba tudd ko jàmbaar ju mag a mag boo làmbee xam-xam fekk ko muy géej nga làmb juddu fekk ko mu ciy géej nga làmb li ñuy wax lewet fekk ko muy géeju lewet di géeju tab di géeju njàmbaar di borom xekkam di murit saadix di koo xam ni xaqiiqa la boole ak sariyaatu boole sunna su wér a wér a wér ak islaam ju wér a wér a wér ak ihsaan ak imaan jàmbaar jooju mooy maam Cerno Ibrahima Faati borom Daarul Muxti. borom Daarul Muxti xam ngeen ne mi ngi gane àdduna ci bisub alxames di fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu ci atum 1283 ci hijriya muy gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam loolu mi ngi tollool ci tubaab weeru août ci 1866 man nag li tax mu wax 1866 mooy boo delloo ci jumtukaayu yees yi nga xam ne ñooy wëlbati atum gàddaay gi di ko jëmale ci atum tubaab bi atum miladiya da ngay gis ne loolu la tombeel 1866 bu ko defee kon bu fekkee ne date boobu jàpp nañ ko 1866 ñi ngi jàpp ne kon mi ngi dund ci atum tubaab yi buñ koy natt ak dundam mi ngi dund juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar waaye bu dee ci atum hijriya mi ngi dund kon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent. mu nekkoon koo xamante ne bi mu gane àdduna rek la ko waajuram di Serigne Mame Mor Anta Sali féetal ak Serigne Touba. Serigne Touba moo ko li ñuy wax toqantal sax moo ko defal ndax dafa jaxasoo woon lool ak waajuram mu jigéen di soxna Faati Isa ndax ku ne xam na ne soxna Faati Isa diggam ak soxna Jaara ñëpp xam nañ ko ba tax na gannaaw soxna Jaaratullaahi Buso moom moo féetewoo woon sëriñ bi ci wàllu toppatoo bu baax a baax moom soxna Faati Isa moo féetewoo woon loolu. Maam Cerno it dafa fekk sëriñ bi nekk ci ay xalawaat ay ñaan lu nox ci biir xolam ci biir yeesal diine waajuram di sëriñ Mame Mor Anta Sali xamal ko ne ko sa waajur wu jigéen wi di soxna Faati Isa di kii nga xam moo nekk ci moom kim lim àndal su juddoo tey góor day na la wóor ne li ngay ñaan suñ boroom nangu na ko far yàlla dogal nam ko waxe woon noonu la amee mu gane àdduna muy góor sëriñ bi sant ca yàlla bu baax
mboolem lu ñu war a defal gone guy door a ñëw àdduna Sëriñ Tuubaa moo ko ko defal. loolu maam Thierno mu génne àdduna Porokhane ba ni mu matee dal jàng sëriñ bi waajuram yóbbu na ko ku ñuy wax sëriñ ñang mu dalal ko waaye yàggu fa tuuti rek la fa jàng matul at sax ñu daal koy delloo si nag sëriñ bi moo ko jàngal lépp moo ko jàngal alxuraanul karim moo ko jàngal xam-xam moo ko jàngal lépp. keroog bi mu feeñee jamono ci Porokhane ci atum Sarfajil war a doon 1863 Serigne Touba ci boppam ak Serigne Mor de Sali ñoo jëkkalante néeg soxna Faty Issa ban baat la ko sëñ Mor de Sali wax santal yàlla sa ñaan nga nangu na ki lay yor yan ba kon fekkoon na Serigne bi di ko ñaan boroomam. wax nañu ne it keroog bi muy feeñ fekk na sëñ bi di jàng alxuraan toll ci saaru ñoo suuratul xasas di jàng wa axi Haaruna wa afsahu minni lisaanan farsilhu ma'ahum riddan yusaddiquni inni axaafu an yukaddibuun dañuy wax ne foofu la sëriñ bi tolloon waaye day mel ni dañuy wax ne am na lëf lu taxaw ci kaw alliwe ji mu doon jàng di fangat naan ko bu fekkoon ne yaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gan gii mooy doon sama Omar wala mu doon Ali bu fekkoon ne it yaay xutbu mooy sa xawsu boo doon amiir it mooy sa wasiir loola kon day tegtale fàggutee fa bi mu feeñee jamono ci sëñ Mor Sali wax ko loolu it sëñ bi moo wëral boppam nekk soxna Faty Issa jàng fa sab amun jiyeeti saxal fay rakka noonu ko sëñ Moussa Ka waxee. Porokhane xam ngeen ko fële ca Saalum di dëkk ba nga xam ne fa la sunu maam soxna maam Jaara Buso radiyallahu anha foofee la tëdd muy dëkk boo xam ni bi borom Daarul Muxti di gane foofee la fekk sëñ Maam Mor Anta Sali waaye nag tudde wuñ ko fa ña ngi ko tudde ca beneen dëkk bu ñuy wax Njaabakunda li tax mu ganee fi àdduna ñu tudde ko ci beneen dëkk mooy booba dafa nekkoon ci jamonoy guerre jamonoy xeex moo amoon ndax booba mi ngi tombeek geeru bi ñuy wax Paate Badiane geeru Paate Badiane guerre bu siiw la ci dëkk bu ñuy wax Paoskoto ci wetu Nioro nekkoon diggante Maba Jaxu ak force yi nga xam ne ñoo occupé woon réew mi di colonialiste yi xeex boobee nag xam ngeen ne Maba Jaxu moo indi woon sëñ Mor Anta Sali foofee ak mboolem borom xonq yu bari ak kilifa yu bari la leen dajale woon jële leen ci réew mi fu ne yóbbu leen foofee ca Saalum ndax da doon bañ ginnaaw mi ngi xeex ak yenn ci ñim jàppe ay yéefar da doon bañ xeex ga mi xeex ak ñoom ñu ñëw fay ci biir réew mi ci seen mbokk jullit yi moo taxoon mu ñëw fii ci Bawol ak Kajoor ak fu bari dajale mag ñi ñu bari mu yóbbu leen foofee ca Saalum léegi nag ginnaaw sëñ Mor Anta Sali moom Maba Jaxu la nekkal foofee te Maba Jaxu mooy xeex loolu dana indi situation boo xam dana tax njaboot gi mënuñu nekk ci benn bërëb loolu moo tax mu ganee àdduna Porokhane ñu tuddee ko fi ñuy wax Njaabakunda ndax dafa jamonoonteeg jamono xeex boobu nga xam ne moo amoon ci fi ñuy wax Paoskoto di geeru Paate Badiane. sëriñ bi gërëm ko wax ni Ibrahima allazi lam yufaariq nii qattu fi sigarihi wala fi kibarihi maam Cerno Ibrahima Faty mooy jëmm ji nga xam ni mësta tàqalikoo ak man Serigne Touba ci ndawam ba ci magam amul benn yoon bu ñu tàqalikoo maa ngi moom ñoo mës di ànd seen relation ci njàlbéen yàgg lool ginnaaw bi nu bokkee seenu mbokk gu rafet a rafet nu bokk ci wàll yépp wala neexee nga ni ñoo bokk ñaari wéejur ndax maam Maharam Mbàkke moo jur ku ñuy wax Ahmadou Soxna Bousso Mbàkke Ahmadou Soxna Bousso Mbàkke jur doom ju baax ju ñuy wax soxna Afsa Lawbe Mbàkke soxna Afsa Lawbe Mbàkke Serigne Njaga Issa Diop jël ko ca kokki am ca soxna Faati Issa Diop soxna Faati Issa Diop maam Mor Anta Sali jàmbaar ja jël ko am ci maam Cerno borom daaru am ci tam sëñ Ahmadou Dam Faati Mbàkke ak soxna Fat Bintu Mbàkke ak soxna Aminata Mbàkke soxna Aminata Mbàkke ñu jox ko Serigne Daam Abdourahman Lo
mu am ci soxna Aminata Lo ak soxna Astuloo soxna Astuloo sëñ Fàllu jël ko am ci soxna Mbeen soxna Aminata Lo sëñ Moodu Moustapha jël ko am ci soxna Mariyamu Mbàkke sëñ Mbàkke Madina mu mel ni sëñ Ahmadou Dame Faati mook maam Cerno bokk ñaari wéejur dafa teel a wàcc liggéey sëñ Tuubaa junjoon na ay mbiram borom cër bu rëy la ka ca des ci soxna Faat Bintu Mbàkke sëñ Mandumbe Xabbaan jàmbaar ja murit saadix ba jël ko am ci sëñ Moodu Xabbaan ak kii di maam Cerno borom daaru waaye dafa mel ni tey ba tey bu nu delloo xool sëñ Ahmadou soxna Buso Mbàkke mii maamam moo jur tam soxna Aysatu Waalo Mbàkke ca naawel soxna Aysatu Waalo di wéejuru maam Mariyaama Buso borom Poroxaan mu indil nu jàmbaar ji Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sunu yaakaaru tey ak ëllëg kon boo na neexee nga ni Sëriñ Tuubaa ak maam Cerno ñoo bokk wenn wéejuru jigéen meen mi benn la. mu nekkoon koo xamante ne taxawu na sëriñ bi nekk na ci wetam ànd na ak moom jox ko boppam jox ko léppam lu jiitu yoonu murit di juddu moom la féete woon ak sëriñ bi ndax sëriñ bi moo ko féetewal boppam moo bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna ba ñuy miraas di séddale alal jaag lépp dafa wax ne moom maam Cerno mooy ëpp cëram moom la féetewoo moom rek la soxla wax ca it wax ju yéeme ndax daf ne maam Cerno du doon waaw te boobu mbokki kokki yëpp ngi teew waaye mu ne leen mook Cerno ñoom ñaar seen wàll dañ koy bàyyi waaw mu féetewoo Cerno féetewoo ko loolu kon doy na wane ne fonkeel gu ko sëriñ bi fonk ak jege gum jege woon sëriñ bi ci teel ànd naag sëriñ bi dem fu ne ànd naag moom dem mbër réew mi ba fu ne ci gaa yi baax yi fu ne dem na fa ànd na fa ak moom. Cheikh Ahmadou Bamba itam borom Daaru Muxti mi ngi ci wetam di taalibeem déggal ko nongul ko taxaw itam ci wetam ci wàll yépp mosula jiyoo ak moom mosula jiyoo ak ndigalal Cheikh Bamba la sëñ Moussa wax sëñ Tuubaa ci wax na lam yu xaalif nii mooy mosula wuuteeg man ci leen waaye doo dégg waxi borom Daaru Muxti daanaka doo ko dégg xasida wala jàngale wala leeral guñ ne borom Daaru Muxti ko def doo ko dégg fenn kan mooy wax mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu waaye jàppale ga ak taxaw ga ak liggéey ba lu ci bari borom Daaru Muxti ma nga ca féete. te sëriñ bi ci boppam moo ko seeral lool moo ne Ibrahima mi nga xam ne ci lettre bu mboolem bind wax na ci lool ne ki nga xam ne mooy Ibrahima mi nga xam ne mësta teqalikoo ak man te mësta juyoo ak man loolu nag yaakaar naa ñu ko am bariwut kon bu fekkee liggéeyal sëriñ bi rek yaakaar naa kenn jiituwoo ko bu dee jox ko ay hadiya it yaakaar naa lañ ko jox ci hadiya neewaa na nga gis ko jox ndax lu ne jox na ko lu ne waaw bokk na ci am na bis sax yaakaar naa ay baa la ko yónnee ay baa yoo xam ne da ko yor foofu ci daaru ba mu yu bari maanaam mu xëy yabal mag ñi leen dem leen yóbbu ko joxal ma ko sëriñ bi ñu jiitale ko daaru indi ko jaareem keroog bu ñu agsee sëriñ bi daa génn ba ca biti ba jàkkaarloo ak ñoom waaye lan ci teg rek war naa ko ne Cerno lu na ci kaw suuf rek jox na ma ko daa bëgg war ne maanaam lu mu xam rek maanaam jox na ko lu bare bare rek waaw tey moom daanaka wax moom jàppoon na ne moom sëñ bi sax li mu koy jox du moom lu mu koy jox la waaye day jàpp ne yëfi sëñ bi la boo xam ne moom da ko koy delloo li mu am lépp sëñ bi ko moom maanaam ndigalam rek la fay xaar. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na tuuti ci moom ci an-Nubzatul Mubaaraka Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Ahmadul Khadim ba tey ci Minanul Baaqil Qadim wax na tuuti ci moom Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaqil Qadim wax na ne si Cerno Ibrahim Kan moom yi mooy yeesalaatal sëñ Mor Anta Sali al wirdul Qadir xam nga sëñ Mor Anta Sali wirdul Qadir la jëloon moom ci la nekkoon njaboot gi yëpp ay xaadir lañu woon sëñ Tuubaa ci njëlbéenam it wirdu woowu it la jëloon ci way juróom muy sëñ Mor Anta Sali waaye sëñ Mor Anta Sali ki ko njëkk a jox mooy ki ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka ginnaaw bi nag la ko yeesalaat mooy mu jëlaat ko ci ki ñuy wax Cerno Ibrahim Kan mii. maam Cerno léppam Sëriñ Tuubaa ko defal moo ko jàngal moo ko ni ba ni ko bàyyil moo ko sol xam-xam def ko géeju xam-xam def ko bibliothèque
présenté ko mbooloo mi ni leen ni ma bëgg ku ni mel melal naa ko Cerno na ñëpp fexee mel ni Cerno. kon Serigne Touba ci boppam mës a tàqalikoog moom li ciy firnde bi nga xamee ni seen wéyjur wu tedd ba Maam Mor Anta Sali wàcc na liggéey ba ñu rob ko déqale ba àggal ba miraas jotee ba ñuy séddoo alalam Serigne Touba Xaadima Rasuul la mu waxoon ñëpp dégg nañ ko kaamil bi rek laa ci soxla ak sama rakk jooju di Cerno. kon mooy seen ànd yàgg na waaye sëñ bi moom la mës di wéttalikoo mës koo bëgg mës koo téyel boppam. ngan yi mu doon def ca ngaay ci njalbeen bu ñu àndee ñoom ñaar day jàpp ci loxol maam Cerno ñooy ànd bu ñu ñëwee mbaar mu leen fa daajal ñooy bokk mbaar mi ñoom ñaar mësunoo tàqalikoo mësunoo réeroo ci dara te sëñ Tuubaa firndeel na ko nee na lam yu xaalif nii mooy mësuta mooy sama ndigal mësuta mooy sama benn ndigal maam Cerno mësuta mooy sama benn ndigal mooy lu ma ko mës a digal def na mu bëgg sëñ Tuubaa bëgg koo xam ni sëñ Tuubaa ko firndeel bind na ko leetar ni ko fayaa ayuhal masbuuhu bi hubbinaa yow mi nga xam ni bu fekkoon sopp ma man sëñ Tuubaa paaka la man naa waat ne yow dañ la cee rendi yow Cerno daa mel dañoo jël paaka rendi la ci ngir sopp gi nga ma sopp kon soppuk maam Cerno ci sëñ Tuubaa kenn mënu ko misaal da ko sopp ba jeex. bi ñu ñëwee Mbàkke Kajoor te sëñ Mor Sali génn àdduna bañ tollee ci war koo miraas Sëriñ Tuubaa de moo waxal boppam ne man Cerno doy na ma te may doy naa ko kon sëriñ bi nit ku wàcc génn àdduna ñu war koo miraas doom am cëb cër nga ne du ma doon sañ ngaa bàyyi sa wàll waaye xoolal lam ca tegaat Cerno yi du doon kon kaamil bi doy na ma ak Cerno man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maam Cerno doy na ma may doy naa ko suñu sàkk waxe kon bu wenn xeetu kokki waawu Mbàkke taxaw fii di wax Sàmba ki Demba Mbàkke bis boobee it borom Daaru ca la yeesalaat ak njébbalam jaayante nga xam ne kon feddli nga woyoon ca ndaw ka way juróom jébbale woon na ko mu jébbuluwaat yeesalaat tàmbali nag sóobu sëñ bee ko tërbie it Mbàkke Kajoor la jëkke laa sàkket nga xam ne bi mu tollee ci fukki atam ak juróom sëriñ bi tàmbali nag di ko tërbie sëñ Musaa Ka nee na nu bu Sëriñ Tuubaa daan dem day topp ci ginnaawam yor der bi yor setala gi di saf ab laram diirub li muy tërbi yow lépp it mës la dugg ci néeg soxna Faty Issa ngir bëgg a lekk mbaa bëgg a naan mës la tëdd ci kaw lal it ci suuf rek lay tëdd bu sëñ bi jógee di dem mu di ko saytu topp ci ginnaawam. la taxawaayu sëriñ bi woon ko it ne ko ni ngay jëflanteeg sa moroomi jullit da nga leen di jàppee jullit bu nekk da nga koy jàppee ni nga jàppe sa bopp rumit tawaadua di kulli muslim foofu lu am solo la ndax al muslim axul muslim la yazlimuhu wala yuslimuhu moo tax mu ne ko kon da ngay wàcc sa bopp ba tolloog jullit bu mu mën a doon def ko ni sa bopp na nga nooyal say wax booy wax na nga bu xooloo li naa si xusnan booy wax na nga rafetal say wax lu mbir rëy rëy lu metti metti na ngay waxee ak na ngay jëflante na ànd ak dal ak rafet moo tax mu ne ko layin lisaanaka wa xalbaka maa lil muminina yemalewu ko ci ay bokkam rek waaye jullit ñëpp la ko wax na nga rafetal sa digg ak ñoom ci say wax sa digg ak ñoom ni ko lislaam diglee noonu la ko sëriñ bi feddalee yar ci Maam Cerno nag yëmut ci wax ko rek waaye daf koo bind ba pare nampatal ko ci ba jikko yooya nekk loo xamante ne ay cëram yëpp daf koo tàmm ba gis ngeen Maam Cerno kenn mës a gis fu sédditu meram ak liñ leen def ci lu metti lépp kenn mës a gis mu saalit wala mu sédditu meram jóg wala mu def lu ñaaw. Sëñ Tuubaa dañuy wax ne Bàmbaa ko yor yar ko ci waxtu sigari te mës la tàggoog moom li waxtul kibari loolu la sëñ Musaa wax mooy sëñ Tuubaa moo ko defal léppam moo ko tërbiya fu mu mës a jëm yóbbaale ko buy dem mu yor satala ga ak garam ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba di saf lar ab lar mooy ab jaam mooy ku gis rek jàpp ne kii ab jaamam la fu mu mës a jëm rek taxaw ak moom ànd ak moom booba borom daal moo tax wax lu bari ne lam doon def lépp da ko doon def ngir yàlla ak war a topp kilifaam di ko topp rek waaye séentu ci woon dara dakku ci woon dara itam ak ceex ak ay maqaam ak daraja dara toxu ko woon a jóg ndax ba ñuy ànd booba
booba lii xewagut li benn waykat wax ne te booba sax kenn xamagul yoonu murit ndax amagul jébbalu sax boo xewagul moom sëñ bi borom Touba day magam di kilifaam baayam itam jébbal ko boole kook moom tax mu takkook moom. ndax bokk ak nit nday ak baay bala neexee wala ngeen bokk benn baay waaye mu gënal la sa jëmmi bopp da koy raamal njabootam gënal la sa njaboot dinaa ci dikk ndax bi ñu bindee lettre ni sëñ Touba génn na àdduna ñoom tubaab bi mu ci jotee dafa mel ni ku jaxasoo wéejuram moo ne ko sëñ Touba mënta dem ndax waxoon na ma ni moo may dugal ci bàmmeel te maa ngi dund waaye li yéeme mooy bi sëñ bi tukkee te tubaab bi jox ko avertissement ni ko da ngay tas daara ji tasaare njaboot ji ku ne dem beru ji te ngeen bàyyi lii ngeen di dajale lu ko mooy dinañ ñëw taal kër gi dal sa kaw dañu koy taal kër gi taalaale ma waaye man duma bàyyi mukk lu ma sëñ Touba dénk bi tawat amee tam ba song lenn ci njabootu sëñ Touba dafa jaayanteeg sunu borom ni ko bu dee mës naa julli loo nangu wala ma woor loo nangu wala ma asaka loo nangu maa ngi lay ñaan nga sukkandiku ci loolu fayee ma doomi sëñ Touba daal bu waree dem na nga jël sama doomi bopp man ji ma jur wala nga jël sama wéejuru bopp kon loolu mooy wane ni bëgg falayam loolu mooy dayoo bëgg loolu mooy xaayatul xub dayoo bëgg mooy nangoo sacrifier sa bopp ngir sa mag ji nga xam ni mu la dénk. borom Daaru yor njabootu sëñ Touba gi fu mu leen wàcc jafe lool fu mu dëkk ak ñoom jafe lool looloo waral mu nekkoon guy ngura jaag mbay dee foofee borom Daaru fa la nekkoon fa la Cheikh Awa Balla gane jamono en 1900 foofee it am na lu fa xew lu yéeme muy keroog di njabootu Serigne Touba gi yëpp tawatee borom Daaru Muxti tiim leen xalam leen ñoom ñii xalam seen baay ba sori gam sori te batale gi mu ko batale woon mu julli ñaar rakka ñaan ay rongo ñoom sotti ko ci dënnam keroog mu ne maa ngi ñaan yàlla sama borom sama kilifa gii dem batale ma njabootam gi bu fekkee nar naa dégg si ma koy laaxaan kenn maa ñàkk bakkanu soxna Faty Issa mi di sama waajur wala ma ñàkk bakkanu Modou Awa Balla bi wala ma ñàkk sama bakkan man Thierno Ibrahim waaye sama bakkan wala bakkanu sama doom wala bakkanu sama waajur bu ñu fekkee mukk bakkanu doomi Sëñ Tuubaa di dem. ñàkk waajur wu jigéen duma ko ñàkkoon waajur wu jigéen ci maam Mariama Bousso de tey jii laay door a ñàkk waajur wu jigéen ndax kii rek laa xam nga xam ni maam Thierno liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa nekk njaal benn lu jiitu yoonu murit di taxaw sëriñ bi wóolu ko nag ci léppam ndax Sëñ Tuubaa da daan wax ni dénkaane koo wóolu maye ko la neex jaay ko am njëg mu ni li ma doon may naa ko maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ndax dama koo bëgg moo ma neex li ma doon jaay nag Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin dafa am njëg jëndal na ko boppam waaye li ma doon dénkaane koo wóolu Cerno Ibrahima laa wóolu dénk naa ko li ma doon dénkaane. mësul tàggoog moom it fépp fu sëriñ bi mas a jëm it ànd ak moom ñuy wër réew mi ba ni sëñ bi taxawale yoonu murit bi muy ñëw Mbàkke ñoo ànd bi muy sañ ci Daaru Salaam ci Dëssasin ñoo ànd sañ ci Touba ci Wassasin ñoo ànd diirub li sëñ bi nekk Touba lépp Cheikh Ibrahima mu ngi Touba taxawoog sëriñ bi bi muy sañ ci Mbàkke Bari ci bay Sasin di dem Mbàkke Bari sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti ñoo ànd suñu tàggoog moom benn yoon bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Bari it te toll ci war a dajeeg nasaraan bi te bataaxal yi ñu koy yónnee bari te amagul ndigal ngir dem wujji ndax moom lépp lu muy def day bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam ba mu jotagul ndigal it maam Thierno mii la tànnoon yebal ko Ndar muy loo xam ne bokk yi lu mat di taxaw seetlu la booba ci ban jamono la jamono boo xam ne tubaab bi rafele na Afrique ñi mat a faat na leen ñi mat a jàpp na leen ñi mat a génne na leen képp ku Sëñ Tuubaa waxal boppam ne jamono boobee am na ci ñooñ wa minhum man ra'a asrani yaxsibuhu min malayka rahman am na ci ñooñ ku ca mas a gisul nasaraan da ngay jàpp ne malaakam yàlla nga gis borom Daaru toll ci fanweeri at Sëñ Tuubaa jàppal ko boppam kaay demal ma Ndar loola lan lay tegtale mooy melaw murid sadiq murid day bëgg sëñ bi jëfee lam ko digal bañ a diingat bàyyee ko tànn yooyu yëpp daje gi mu daje ci Cheikh Ibrahim moo tax sëñ bi doyloo ko tànnal ko boppam da ko ñëwal demal ma Ndar. Sëñ Tuubaa moo saxal ni maam Thierno sama bras droit nga xam ne tey lu may def moo ma koy defal te loxo ndijooray def lépp lu may wax moo ma koy waxal fu may jëm moom laa fay jiital kon Sëñ Tuubaa ko responsabilisé nii
Cheikh Sidil Muxtaar waxe ak sëñ Basiiru Abdul Xaadir ni mooy samay bët di samay tànk di samay loxo noonu la sëñ Tuubaa waxe woon ak Cerno di def naa ko muy sama bras droit ci lépp kon loolu mooy wan ni kóolute bu yàgg seen diggante ñoom ñaar maam Cerno tam musta tànnal boppam dara loolu di melu murit saadix bi fi sëñ Tuubaa muy nekk sëriñ bi tànnul dara dem na ba asaka yi gën a yéeme bokk ci islaam bokk ci faraid yi muy zakatul maal sa alal ji ngay génne war koo génne asaka am luñ la xayma ne na nga ko génne bu nisaab bi matee àgg na ci ni moom dootu ko génne sëñ Saali woo ko doon mës di nettali kenn ci njaboot gi ne ko sama baay Cerno de àgg na ci asaka sax nangootu koo génne bu ñu nee ko lu tax mu ne ndax asaka bi ngay génne day fekk alal ji nga moom ko te man damaa jàpp ni sama jëmm ak sama xalal lépp Sëriñ Tuubaa moo ko moom Xaadimu Rasuul moo tax ñimeetu ba cee génne asaka moom dafa jàppuwutoon ak alalam ak moomeelam dafa jàpp woon ni moom moomeelug sëriñ bi la moom ak lim moom lépp moomeelug sëriñ bi la ni ko niñ koy wax almuridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay moom noonu la jàpp woon ak taalibe bi lim fi daan denc it da daan xaar ndigalal sëriñ bi rek waaye su ndigal ñëwee rek mu joxe lépp dara du fi des am na ci ndam ndax wax nañ ne sëriñ bi lim ko daan yët ci dugub bokk na ci moom la daan jëfandikoo ci ak taamoom ba àgg na ci bu dugub manqué njaareem sëriñ Abdul Xuddus nettali na ko sëriñ bi bind na ab leetar maam Cerno di laaj dugub loolu lu yéeme la waaw sëriñ bi bind na ab leetar na ko nañ indi dugub njaareem am na it beneen leetar bu gën a yéeme mooy gouverneur général moom it bind na ko ab leetar di sàkku ci moom mu dimbale réew mi ak prison yi ak ñi nga xam ne ndax ci jamonoy bekkoor bi jamonoy sécheresse am na at moo xamante ni it wàllu jiwu bi ci réew mi wax nañ ne moom moo ko joxe ndax amutoon boobu colonialisé nekk kon kooku nit la koo xamante ne modèle la ci wàllu lislaam modèle la ci wàllu citoyenneté maanaam nit ku fonk ku mën a jariñ aw askanam. yaakaar naa seere bi ko sëñ bi defal bëriwut bu fekkee nee na am na it bëriwut ndax dañ koy nettalee am na kilifa goo xam ne ci waa gànnaar rek la bokkoon jamono bi sëñ bi nekkee gànnaar mu ñëwoon fii ci réew mi di am kilifa yu bëri yu wër di leen nuyu ak di xool seen mbir bi yàlla dogalee nag mu delluwaat ci sëriñ ba di ko nettali. ni ko demoon naa Sénégal de waaye sëriñ diw jaar naa fa dama demee lii laa ko fekk mu koy def lii laa fekk mu koy def di lim ay kilifa yu bari bi mu tàmbalee ba tudd borom daaru nag ni ko Cerno dem naa fa mu ne ko nag taxawal foofu mën ngaa bañ a àggale ne ko ñooñu nga lim ñëpp de xaw ma la nga wax ci moom waaye bu dee kooku nga de moom loo fekk rek maa ko ci def moom bu la neexee mën a su la naqaree mën a waaw maanaam mi ngi mel ni sat la gi ni ko tëgg bi tëgg nga xam na bëgg lu mel noonu la ko melal rek Cerno moom noonu la mel ci man loola ca neex rek maa ko def loola ca naqare maa ko def yaakaar naa nag loolu maanaa gis seere yu toll noonu xanaa bëriwul ñu ko am ci sëriñ xam ni kon dundam gépp rek ci xam-xam la ko tënkoon ci déggal sëñ Tuubaa ci taalibe gënu nangu ak ci déggante ak sëñ Tuubaa ndax sëñ bi nee na diir bi mu tukkee sax nekk ci géej gi saa bu masaa di julli Cerno koy liqaamal te boobu maam Cerno ngi fii kon mooy ñoom ñaar relation la boo xam ni alaaka boo xam ni dafa jiitu gane àdduna gii nit ñi di gane àdduna dañoo ànd ñoom ñaar ca démb moo tax mu comprendre sëñ Tuubaa déggal sëñ Tuubaa mën a dencal sëñ Tuubaa ay dénkaaneem ba dara naax saayu ci dara sikku ci loolu nag li koy firndeel mooy keroog ba ko sëñ Tuubaa joxee ndigalu sanc Daarul Muxti ci année 1912 ama alsasin la sanc Daarul Muxti sëriñ bi noonu na ko demal daaru Cerno lu la fa fekkul man sëñ Tuubaa dama koo amul waaye lu ma am dina la fa fekk muy 40 kilomètres yoo xam ni tey ku fa dem xam ni sëñ Tuubaa fay na ko lool te loolu nag mooy nangu koo xam ne nangul na ko ci saan ñoom ñaar ñu yàgg a ànd yàgg a déggante yàgg a jëfe ndigalu sëriñ Tuubaa bàyyi ay tere mosu caa dem sëñ bi wóolu ko ci léppam ci seen diggante. ilal muridi saadiq sëñ bi wax na ko ba tàyyi lettre yu bare bare ayyuhal masbuuxu bi xubbinaa yow mi nga xamante ne dañ sama cofeel dañ la caarandi danga maa bëgg sëriñ bu woowee nag ko dégg nga
ak yeneen xeeti woo bare bari yoo xam ila Ibrahim ibnu walidi xeetu woo waxin wu ne daal wuy wone fonkeel sëriñ bi woowe nag ko maam Cerno kon loolu lépp day tegtale ak cofeelam ci moom ak mbëggeelam ak amum solo ci moom. bind na ko it ay leetari ngërëm yu bare waaye leetari ngërëm ba ca gën a yéeme nag mooy bii moom fa mu ko waxee ne mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fa tayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta baadahu wa annahu talibun min allahi tabaraka wa taala lak maa yaxbituka bihi jamiu amthalik fatib nafsan wa qurra aynan wala tashukka fi kawni hada min allahi wa min rasulihi ilayk bu sa ñaari bët yi ne tegg ci sama leetar bii na nga am kóolute bu wóor ci ne ki bind mbind mii day gërëm na la ngërëm loo xamante ne du la mere ba mukk ngërëm yomb na lool waaye yàq du ca weesu moom na ngërëmam dafa am assurance ngërëm lu ànd ak assurance lu jafe la te Maam Cerno am na ko ci Sëriñ Tuubaa mooy xamal ko ne ko lii kat def naa la ko te du yàquti mukk ba faaw. di koo xam ne melaw woo ko yàlla jagleel Sëriñ Tuubaa ko seereel murid sadiq Sëriñ Tuubaa ko seereel ak bëggamit ba yegg ci ne ko ayyuhal masbuux bi xubbinaa yow mi nga xam dañ laa rendi ci bëgg ma moo tax benn bind ka dane bushraaka yaa Cerno Ibrahima bushraaka fuqtal akaabira xidman nahu mawlaaka yow kat mbégte ñeel na la jiitu nga ca yàlla nga jiitoo ponkal yépp na ko hadayta xaqaqta saddaxta fama fi xubbi ahmadi cheikhi man yu daanik da nga tege ca yoonu boole sharia boole xaqiqa boole dëggal daal dina ko nag li wér te wér mooy bëgg Sëñ Tuubaa moom kenn du la ca dend amoo ci dend kenn du la jege waale kenn ci bëgg Sëriñ Tuubaa loolu mooy melo nga xam ne yàlla séddee na ko borom daaru digal na ko sancaat Tuubaa na nga wëlbati suuf si féete woon kaw féete suuf ñu lañ ko nanga ma fa sancal lii nag defal ma fa nangam ay seng defal ma ko ay seng defal ma ko nangam ba mu ko santee loola booba ca jamono jooja kenn jàpputoon ne seng kenn mën na ko am ci réew mi te fa saasa rek bu fekkoon ne noxi na dara ci xolam kon ñu ne ixtiraat am na waaye ba ko sëñ bi digalee rek daal di jawal si Touba ba mu ñëwee it am na ñu ko def conseil xamal ko ne ko lii la sëñ bi digal kat xam naa sëñ bi léegi mu xamal leen ni leen yéen xamu leen ma wala xamu leen Serigne Touba ndax Serigne Touba lu mu bëgg dana am te lu ma wax danaa ko def par yàlla dogal mu yónnee ci waax ba am bateau bu jóge France ñu commandal ko seng yam la mu bëgg lépp ñu indil ko mu jënd ko te moom dafa nekkoon loxoom jot gannaawam ndax booba xaalis ay gaal la ci indi Touba ngir fas yéene jëfandigal sëriñ moo la xamal ne kon xaalis bi moom daawu ko denc ngir njariñal boppam waaye da ko daan dencal sëriñ Touba di xaar ndigal ay gaali xaalis la indi ba mu ñëwee jënd seng yi jënd am na ko ma nettali ne sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaati wax na ko ne nangami junni pont la desal nangami junni la desal ci nangam seng lan lu ne desal na ca daal ab lim boo xamante ne ay nangami junni la ndigal lu ma sa tabbi ci noppam rek jëfe la Touba gi bi ko sëñ bi di sanc loo di ko yeesal loo waat booba ay seng amul ci réew mi am na ko ñëw na ko sëñ bi de lim lay lëgg loo xam naa dese ngeen ko xam ndax ay seng amul ci réew mi am na gouverneur boo xam ne nag chef de canton boo xam ne amoon nay seng yu mu daaj ji xanaa boo leen ko bëggee lan la ko borom daaru wax xamoo Sëñ Touba xamoo Sëñ Touba lu mu bëgg dana am man Cerno lu ma sant danaa ko def jamono boobu dañuy wax li seng jafe-jafe li réew mi di jafe-jafe borom daaru seng na Touba loolu kël yooyu ko Sëñ Touba doon sengloo desal junni seng juróom bëri koy pont téeméeri junni ci xaalis wax ne maa ngi delluwaat daaru kon loola mandarga moom mooy lu sëñ bëgg dana am lu ma sant danaa ko def. waaye loolu maam Cerno la ko Sëñ Touba santoon mu defoon jëmm joo xam ni lépp Sëriñ Touba Sëñ Touba wóolu woon na ci maam Cerno ndax dafa mën a denc nag dëggu amu fit nuru Sëñ Touba ci lépp bokk ak moom lépp am na kaasu warga bu mu doon jox Sëñ Touba bi sëñ bi dem ci tukki bi
sëñ bi ni ko téyel ma ko ba ma ñëw ndax xaraam na ci man jëfandikoo fi dara feek déw ma ba ñëw sama liggéey bi mat kaasu warga woowu téye na ko juróom-ñaari at après mu jox ko sëñ Touba mu gën di fuur di gën a tàng dara sikku ci sëñ bi nag mën naa dénkaane waaye Cerno mën naa denc kon jëmm la joo xam ne seen alaaxa ñoom ñaar yàgg na lool ci cosaan mu déggal sëriñ Touba jëfe ndigalam mësta mooy benn ndigalam mësta jëm ci benn tereem lu nekk def na ko sëñ Touba sëñ bi wóolu ko ci lépp mu jàngalal ko njabootam li ci ëpp doy na nga ni sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou maam Cerno leen jàngal xam-xam te loolu sëñ Fallou waxal na ko boppam nee na sunu bàyyi Cerno moo nu jàngal bañ ni xar mu yar ñu bañ ni nër foofa nag la yemoon xam na ñu ciy dolli yee bañ ni jar déedéet dañoo sunu bàyyi Cerno moo nu jàngal bañ ni ar mu yar ñu bañ ni nër ku la defal na xam-xam defal la taalim defal la tarbiya defal na la lépp moo ko jàngal ba mu am xam-xam mook sëñ Modou Moustapha def leen tam ay jëmm yoo xam ne fu ne mën nañ faa nekk te loolu sëñ Touba moom la santoon mission bi sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Saaliwu man nga ni seen wéejur wu baax wa soxna Faati Jaxate boo ko ca Mewnu Jaxate boo ko ca Mbaakol di doom ca soxna Njeng Sill ak sëriñ Modou Ass Jaxate sëñ Touba day maam Cerno la yónni woon moo demoon jëli ji leen nu ñëw ci kër Cheikhul Khadim ba am fa ñaari xalifaam yu mag yooyu nga xam ne islam dootu leen fàtte sëriñ Abdul Qadir keroog ba mu feeñee maam Cerno ci boppam la sëñ Touba yebal ni ko na nga diibal dox bi yëgle ji ko ndax yoon wi koo fi gis yàlla jéggal ko ku la fi gis yàlla jéggal kon man nga ni xalifa yi sëñ Touba yépp am na alaaxa bu dox seen diggante ak maam Cerno borom Daaru Muxti mu defoon ko dégg sëñ Touba te mësta dawal ay daanu nag looloo gën a yéem ñëpp sëñ Moussa Ka nee na yéem naa la ma xam ci moom tawaxu ko ndax lim ci xam kenn xamu ko waaye léppam da koo teg ci nite teg ko ci jaamu yàlla gunu nangu teg ko ci sunna teg ko ci roy doxinu sëñ Touba ba làq ngërëmu sëñ Touba ci biir ak ci biti loolu moo waral tey boo taxawee vendredi le 12 ci Daarul Muxti da nga xam dëgg-dëgg sëñ Touba fay na Cerno bu dee màggalu daaru moom muy bis bi ñu màggal day mel ni mu njëkkutoon nekk ci bis bi ndax bi nga xam ne borom daaru yàlla dogal la mu jóge bi ca déwén sa suñ mu daw bàll bi nga xam ne moo ko wutu woon moo sàkkoon ñu amal bis boo xam ne dañ ko ci ñaanal du ko ci fàttaliku booleen taalibe bi di fi daje mu tàmbali di ko woote nga xam ne kon bis bi nelaw woon bu dellusee boobu lañ ko daan def waaw boo defee nag demee ba ci jamono yi sëñ Fallou nag sëñ Fallou moo ko bind ab leetar ni ko kat comme bisu fàttaliku la daa war a doon bisu mbégte waaye waru si di fàttaliku bisu naqar moo tax mu ne ko nag da ngay tànn bis ba nga xamante ni bii ba sëriñ bi defee ci géej gi ba ñu bisi dara ba mu njëkk gisante borom daaru ndax ñëpp xam nañu tàggoo bu doy waar la woon waaye bañ gisante mbégte ba mu ñu amoon bis booba bis bu mbégteel bu mag moo tax mu ne nañ tànn bis booba nag di ko def màggal loolu moo waral ñu indi ko fii ci maanaam fukki fan ak juróom ci weeru saxbaan nga xam ne heure bu dikkatee ko moom ci la ñuy def màggal gi loolu yaakaar naa mooy sababu màggal gi. Cheikh Issa Diène daana wax ne bu ma doon rëbbi gaynde Cerno Ibra Faty lay àndal ngir fitwa ak ngor ka ngir fitwa ak ngor ka keroog bi mu génnee àdduna Cheikh Issa wax na ko dana ma ne Cerno li ma ci yéem roogi daa wàcc rek mu tàbbi àjjana te fii ñu ko denc buntu yii ñu ko denc mu ngi ne màkk ak bunti àjjana moo polentere àjjana yee jàkkaarloo loolu kon jëfam ju réy moo ko may tolluwaayam bu réy moo ko may jeex ci Serigne Touba juróom-ñett fukki at yu manqué ñeenti weer la dund ñaari yoon la ma sa tiim ci àdduna ba may ndoxe fay na ku jëpp du dugg jàkkay Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti nga xam ne noonu nga koy dégg ci melo wu nekk ak doxin wu nekk yemalewul Serigne Touba ak dara daana wax sama waa ji ku ne ko fi ñukk Cerno na la fi ñël kon sëñ Touba rek la doyloo sëñ Touba rek la jàpp kon loolu lenn la ci dund lenn la ci melo lenn la ci jaar-jaar ak Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti bi nga xam ne kenn ku nekk xam ne jikkoom kenn ku nekk xam ne doy waar xam ngeen ne Ahmadou Daymaani waxoon na ko nee na woon Cheikh Ibrahima Faty kat kenn képp la ci àdduna nee na mooy jantub gaa ñu baax yàlla boole ci ñooña yàlla boole ci ñooña ñu ngi koy ñaanal jullit ñëpp di ko ñaanal taalib bi yëpp di ndokkeel ñëpp it ci màggalu Daaru Muxti gi ñu dëgmal 2017 di ci xam la ne it li ñu waroon a ubbee wax ji mooy ndokkeel ci Serigne Abbas mi nga xamante ne moom mooy xalifa bi Daaru Muxti te yàlla yan ko yan bi te yàggut
muy daaw rek ginnaaw bu fi sëriñ Cheikh Khady Mbacké mi def liggéey yu rafet yooyu génne yàlla téeñal ko moom sëriñ Abbas sëriñ Cheikh Khady it ñu di ko ñaanal ngërëm ci liggéeyam yu am solo yu mag yooyu mu def yàlla nangul ko ko sëriñ Abbas mi ko fi wuutu it yàlla téeñal ko te may ko wér may ko jàmm ba li mu bëgg a liggéey lépp mu def ko ci ak dal ak sago ba yàlla def mu def lu fi kenn mësta def. kon loolu daal mooy lañ mën a jàpp ci njëlbeenu borom Daaru Muxti ñoo ngi jéggalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma jooy la Cheikh Mouhamadul Habib bàyyeen ba moo appal njëriñ am ceeb wa yaa xalilullahi way saa ndaama te jetti wan góor ñu defum ndanjaama wallahi saaro ngoo ñu war naa tuuru ma jooya jooy ba sama gëdi muuru saaru gi lax na saa xol bi wow na saa ceri la ginan na cerno dem na billaahi wallaahi tegal tallaahi duutuma ree bakke ku duna laahi naama xalilullahi ibrahima war ngeen yow jar na kay garab gu rëy ga kerolal waa daaru nee na jirim naaj waa nga nit ñey jaaru imaanu diinuna aqul imaani wasaa'ibul islaami wal ihsaani cernoy kenul diine dirug lislaam moo jëkk moo mujj te moo fi xam ndaam kenul la yar mbaarum sëriñ ba naay na lee jël yóbbu gal ne ya daanu aay na maam cerno dem na yóbbu far sëriñ daam sëriñ mamar ab sañu ngay nuyoog daam